mi dinañu delloo njukkal Ahmadou Makhtar Mbow mi wara màggal téeméeri atam fii ak lu gën a néew weer muy ñaar fukki fani mars bi ñu jëm des na màggal téeméeri ati ci ki fi nekkoon njaati gël mbootaayug àddina si ci wàllu njàng di UNESCO. ci loolu des na ko jagleel xew-xew bu mag ngir sargal ko ci liggéey bi mu defal réew mi ak jikkooy maa réew ji mu masa làmboo bu ñu sukkandikoo ci li Dakaractu xamle. ngir fesal ab liggéeyam des na amal ak kaajar ci ñaar fukki fani mars ca barab ba ñu denc lépp lu aju ci xayteeg ñuule yi ak it waxtaan wu àddina sépp séq ko te ñu jagleel ko dundam moom Amada Gundung bii di Ahmadou Makhtar Mbow. fesal gi ñuy jagleel ab liggéeyam dina wéy ci diggante ñaar fukki fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ba mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. xaaj bu njëkk bi dina doon ca barabu dencukaayu mbir yi ñeel xayteeg ñuule yi ci ba ci ñaar fukki fani avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn. li ci topp di li ruusee ci xew-xew boobu dina dem ci kopparal mbootaay gi ñu ko nara duppee moom Ahmadou Makhtar Mbow ñel wàllu gëstu màggalu téeméeri ati Serigne Makhtar Mbow. jiitu réew mi Macky Sall moo koy jiite dina ci ànd ak yeneeni njiiti réew yooyu sax ay xaritam lañu moom mi fi nekkoon jëwriñ ak it ay kilifay politique ak xamtu ci réew mi ak bitim réew. lu aju ci mbas mi Institut Pasteur dina tàmbali caaf yu gaaw yi ci weeru mars. caaf yu gaaw yi dina jàppandi ci waa Jimbeer gi weeru mars wara jar diggante ñetti téeméer ba junni ak ñeenti téeméer bu ñu sukkandikoo ci li docteur Ahmadou Sylla xamle. caaf gu njëkk gi mi ngi tudd organique di jar lu toll ci junni ak ñeenti téeméer ci suñu xaalisu réew ba ca topp di caafu PCR ak njëgam toll ci ñeenti téeméer bu ñu sukkandikoo ci njiital Institut Pasteur. ab takk der lañu yónni ci turu kuréelug àddu xocc bi ci àjjuma ji ca kër Ousmane Sonko ngir mu jébbal ko ab woote ngir ñu mën koo déglu altine. Cheikh Bamba Dièye kenn ci ñu bokk ci kuréel googu te joxe xibaar bi xamle na ne dañoo xët sarti réew mi moom jàpp na ne woote bi warul woon a dox ndax naataangoom yi dëppooguñu woon ci yoon wi ñu war a tëral ngir liggéey li ñu jàppoon moo di ne waru noo yem ci déglu Ousmane Sonko kepp ngir am lu wóor te sax nag ñun li ñu xalaatoon mooy faaw ñu am ñu xarañ ci mbir mi ngir ñu mën ñoo xelal ci wàllum siif ak ceytu ko cey faali negam yoon moo wax warteef la ci ñu déglu Ousmane Sonko waaye sax nag yëf yi moom li ci gën a doy waar mooy kuréel gi moom bopp ngir dëgg gi feeñ nag kiy jiiñ seede yi ak képp nitu ku ne mën naa joxe xibaar yu leer dañu laa war a déglu di lu Cheikh Bamba Dièye xamule. jëwriñ jawoon yëgle na ne ci lu ñu bett lool jamono ji ñuy waxtaane yoon wi ñu war a jël ca lañu dégg ne yónni nañu ab takk der ca kër Ousmane Sonko ngir mu woolu ko altine ji waaye sax nag yëf yi moom jërul mu lay yéem ndax Ousmane Sonko moom am nag yow teg bañ a wuyu ji sax léegi gan xeetu cër lañu war a am ci suñu diggante ndax saa Sénégal yi doon njortu ay pexe ñoom ñëpp a yey sax nag te man sax nag man loolu moo ma jaaxal njëkkante gi xëtti sarti ngombulaan gi yi yëpp boo ko boolee moo tax ñu ñaaw njortu ci doxalin wi tee itam ndax mën nañoo gëm ne ñii seen yéene du leen rekk lu dul sakal pexe kii di Ousmane Sonko. ay laale amati woon na ca jàngu neb bu Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ca ba jàngaan ya di taxawal kuréel ya leen di jiite loolu sax tax na ba kenn ca ñoom dell ya dal ko ba mu jural ko ay gaañu yu metti lool di li Dakaractu xamle laale yooyu nag lu ñuy faral di seetlu la ci bu jàngaar yi di taxawal seen kuréel yooyu di leen jiite ci pàttali ñay saytu jàngu ne ba ca atum 2017 jëloon nañu dogalub ajani kuréel yooyu ginnaaw ba ñu seetloo ay jàmmaarloo yu tar yu muy faral di indi ci boobule barab waaye sax jàpp nañu ñañu seetlu woon ne laale nañu ci moomule mbir yóbbu woon leen ca warab ya nga xam ne ñoom la seeni nombay tànk may ñu man leen a tegi daan
njiital xereñtaan yu Pastef yi moo doonoon ganu grand jury bu RFM ci dibeer ji. Bassirou Diomaye dellu si waat na ci seen njiit li ñuy tuumal yëkkataan moom nag xamle na li tax ñu ñaaw njortu ci caafuk ciy faali nekkul ne dañoo ñàkk a wóolu takk der yi dafa fekk ne bu dee dafa am ci lu ñu war a sukkandiku te geneen wàll gi war a defal seen bopp geneenu caytu dañoo war a yor ñoomit li ñu njëkk a jëlee ci peyu ndaw si te ba ñu ko defee wuñu ko ci kanamu la yokkat yi Ousmane Sonko yi laneen li mooy waxi ciy faali moom maa ngi leen di ñaan ngeen waxtaan ci ak ñi ko xam lépp lañu mën a def boo xasee ba am lenn dong lu bawoo ci nit ki waaye tey itam lees mën a soppi la te sax nag njiital Pastef li di Ousmane Sonko maye woon na fi deret ci at mi rek te deretam jooju sax am na ay ciy faaleem ba ci sax barab bi mu doon dàmploo wala sax ñu am kawaram tiflitam mbaa sax ñaqam mën nañu cee génne ciy faali negam yi yépp nag mën naa nekk war ngeen a andi li tax muy ñaaw njortu ci caaf googu ak njuréef ya ca mën a tukkee di li mu xamle. ñoo ngi xeex ak benn noon bu bëgg a jël suñu bakkan yi kàdduy njiitu réew mi Macky Sall Sénégal jot na ay ñàkkam yu njëkk ci xeexu corona muy lim bu toll ci 200 junni ñàkk ñu bàyyi ko te Sinopharm di ak caafukaayug saasin ci njëgu ñaari tam ñaret ay 200 junni ci sunu xaalis ba tax na njiitu càmm gi ba muy jiite xew-xew bi ca naawu Blaise Diagne Fadias woote na ñépp jàpp ci xeex ak suñu noon bi Macky Sall woo na saa Sénégal yépp lu ci tegata yi ñu lal ngir ñakkaate ci njëlbeenug mbas mi ba léegi ñoo ngi xeex ak noon bi bëgg na saxal suñu wér gi yaram ak faat suñuy bakkan te loolu sax ñépp gis nañu firnde bi ndax jot naa yóbbu suñuy mbokk yu bari tey nag ginnaaw ba ñu amee ay ngànnaay tax wàllante gi gën a wàññiku ba sax nag mu far jaare fi jeex kon nag waruñu ko bàyyi muy romb di kàddu njiitu réew mi njiitu càmm ji xamle na itam ne ci ayu bis yi ñu dëgmal dinañu jotaat juróom benn tam ñare ay juróom ñeen fukk ak ñeenti junni ñàkk ci li mu xamle. mbokk yi lii moo fi jotoon a ruusani ci xibaaru ay bis bi dee leen wéy di topp seen chaîne de télévision bii ñu duppee Khatam TV waaye lu may lootam ñu ngeen ñaanal fanaanu jàmm.